ana kan moo fi gën a bëgg doomi bàyyi Moustapha de Seydina Aliou وخلت بعيني وجدتهما على الذي صمتني أمي حيرة كليت غابات كريه المنظر xoolal lam wax milxab ca Xaybar ma ngay xool milxab naan ko milxab xanaa xamoo ma may jàmbaar ji sama yaay moo ma tuddee woon kay de man Aydara milxab tey laa lay rey ana ladi samatni yaay ummi Haydara كليت غابات كريه المنظر أو فيه بصاع كيل الصدر أنا عدي النسبة بين العرب أبو إمامين كرام بالله يا كرماني تنمر الفيمام سيد الحاج مالك مغنى علي يكر كرور الليث أكرم بحجر يقسم أعناق العلا ويسول علي كرم الله وجهه وعن عهد ربي ما أراه ظهور بريحانتي طه أخمس مدحتي وشوفهما دار النعيم أشير هما سيد الشبان في جنة العلا ذاك رسول الله كان يقول وبالحسن المسرور ويكتم من أعطاه ثم لسنه باسم الإسلام مخافة خارج والكريم حمول بأمه ما ليس بأمه ما سرياج جنبر فاطمة بأمه ما ليس تسديس مدحي فيا لها بأعلى نساء العالمين نبتوا على ما تقوم الإثم يلزم نائحا بيوم به سبت الرسول قتيل تلور جلدي قدف تكربا على ما تقوم الإثم يلزم نائحا بسبوتيس بيوم به سبت الرسول قتيل وعمدنا كالوالدين شيوخنا وإخواننا في الدين أنت كفيل كلك غدا أن تخطر خلق بالمحق درجي سيدنا محمد Agence immobilière Al Maktoum à Tivaouane di spécialiste ci gestion immobilière loo jàng maanaam gestion immobilière jàng ni ñuy toppatoowee suuf ni ñu koy jaayee ni ñu koy séddale ni ñu koy joxee ak ni ñuy gérer ak ay kër fiabilité boobu mën lool transaction immobilière mën lool tabax ay kër maanaam defaral la sa kër ba mu yegg ñu jox la caabi ji tubaab bi naan ko construction clé en main commerce général it dañ koy def di def import ak export di def prestation de service directeur général bi di monsieur
Dame Mbaye directeur agence Al Maktoum nekk quartier frontière ca Tivaouane moom moo leen garantir sécurité wu seen transaction yi ngeen di def yépp ndaxte nag nit def na fi ay transaction immobilière ba tey mu am ay jafe-jafe ñun nag dañ cee xarañ lool suñu numéro téléphone 77 640 52 93 wala 33 955 47 35 33 955 47 35 wala 76 297 11